asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp ñu ngi ñaanal njiitu kër gi muy laaj bu gàndi ko ñaanal yàlla may ko jàmm may ko dal yokk ko xéwal ñu ngi ñaanal njabootam di ñaanal personnel yoo xam ñoo boot ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp ñu ngi nuyu kilifa diine ak kilifa aada di ñaan yàlla dolli dal ak dolli jàmm si réew mi ñu ngi ñaanal ñi caabi féete ginnaaw yàlla génneen foofu ñu tëddit yàlla ñaan yàlla yëkkati tey dañu ñëw si mbir moo xamante dañ si jot ay question defe naa ni jot naa si lu bon fukki question si benn semaine bi mu jaaxal góor ñu trop ba daal léeg-léeg mu indi même jafe-jafe seen diggante seen soxna muy mbir moo xamante ni xëy na fa ko nit ñi teg la mais man yaakaar naa ni yàqul si sëy dara muy wàllu awra bu gàtt dafa bari daal ay question ñu ci jot semaine bi ñu jàmm daal ni daal ñoom daal daf leen a poser vraiment problème ñu bëggoon si daal am ay tegtal yu leer ndax dañ ci dégg coow lu bari ñi naan mën nañ ko yokk ñi naan mënuñu ko yokk ñi naan gudd naa gàtt na donc ñu bëgg si daal ay leeral bu awra nag li ma siy wax mooy defe naa ni awra bindin la rek yàlla ni muy bindee cëru doomu aadama yi dafay bind yi cër gudd yi cër gàtt ni muy bindee nit ñu njool aussi am taxawaay noonu la bindee ñoo ndaama kon awra it ni mu amee yu gudd dina amee ndaama kon nañu ko jàppe noonu mais ñu indi si ay leeral xam ni taayu awra bu normal dina tourner autour de 15 centimètres maanaam fukki centimètres ak juróom maanaam boo déggee centimètre maanaam mètre bi wenn jëlee lu guddaayu mètre boo ko xaajee téeméer bi benn bi ngay am moom mooy centimètre soo ko xaajee fukk décimètre ngay am boo ko xaajee junni millimètre ngay am kon fukki centimètre ak juróom ku ko am rek xamal ni yaa ngi bu normal bi juróom-ñetti centimètre nag bu néewee juróom-ñetti centimètre dañuy wax ne nag gàtt na moom ñu wax les micropénis moom day néew juróom-ñetti centimètre wala mu toll ni maanaam juróom-ñetti jëm suuf bon awra nag boo koy natt doo ko natt si mu ba nekk au repos maanaam bu awra jugul mënoo ne gën na wala gàtt na ndax awra bi nekk au repos mën na varier diggante ñeenti centimètre ba fukki centimètre ak ñaar mooy 4 ba 12 centimètres te taxul ñu mën si indi benn gàkk-gàkk am na ñoo xamante ni bu ñu nekkee si noflaay di noppalu mën na dem ba 4-5 centimètres wàcc mais bu ñu jugee danañ dem 15 centimètres kon loolu du feebar te it ñaañaan yi loolu dal sax ñoom tële du leen yomb ñi nga xam ne bu ñu demee repos day wàcc ni mu war a wàccee buy jug ni mu war a jugee ñooñu duñ gaaw a néew doole ñu jàpp loolu kon loolu du jafe-jafe awra mën naa am nañu seen bos dem ba 25 centimètres 20 ba 25 centimètres te taxul ñu ni it jéggi na dayoo ba léegi si taille bu normal la bokk kon loolu it lu mat a xam la li am solo daal man defe naa mooy mën a ànd ak sa soxna rek satisfaire ko li ngay satisfaire sa soxna rek ay feem la rek ku ne xam ne ngay toje sa bopp jënax te it fexe ba bégal ko mu am bànneex it mu am solo mais gudd naa gàtt na moom mën naa bañ a tasub sëy kon loolu aussi nit ñi di ko xam aussi jigéen ñi aussi di ko war di muñ xam ne aussi defe naa ni ñuy joxe bànneex jigéen yemul si sëy kese ndax bu doon loolu buñ demee ba jëm mag ba doole ne wuti sëy ba tas te bu waa dañu ko ne sëy xam ni yàlla dafa am yeneen yu mu def si sëy yu am solo yoo xamante ni yemul si jokkoo boobu rek kon ñu bàyyi si xel nañuy comprendre te am na nag ñoo xamante ni seen awra dafay gudd ba si ak man dafay wàññeeku loolu nag jar naa jaaxle moom ki nga xam dafa amoon taille bu normal xëy rek yëf yi ni day dellu loolu jar naa bàyyi xel loolu moom war naa def gëstu pour xool lu ko sabab te bokk na si ñi am diabète li ñu naan neuropathie diabétique boo ko amee rétrécissement bi sidit yi rétrécir dellu mën na dellu awra loolu jar na bàyyi xel feebar bi ñuy wax maladie de Peyronie aussi boo ko amee mu nekk ay bul
yu ne sa biir awra dafay wàññi awra góor loolu bokk na sa luy mën a wàññi taay boo amee li ñuy wax les selles en bicyclette di seere yu métti yooyu nga xam ne si cabinet yi pour ñu génn sax problème la seere boobu day delloo awra ba na ñoo xam ne seen awra dafay dellu lu koy delloo mooy seere boobu ñu defal lu ñu am hémorroïde jàngoro ko yor mu delloo awra bi kon soo fajee seere bi rek tawat yooyu nga xam ne moom nga am ba indi jafe-jafe boo ko fajee rek affaire delluwaat fa mu ne woon sedd bu métti dana delloo awra nga bu nekkee sedd wala nekk fu sedd trop te seen ñemem ñimew ko danay delloo awra aussi ñu bàyyi xel stress aussi boo nekk si yenn xat-xat yi wala yenn jaaxle it mën na delloo sa awra boo tiitee sax mën na delloo sa awra kon lii delloo awra bari na mais yooyu ay mbir yu passage loo xamante ni dafay jàll maanaam situation ko créé boo génn situation ba mu delluwaat fa mu newoon kon loolu lu mat a xam la kon daal suñu tënkee ñu wax ni awra bu normal dinay tourner autour de 15 centimètres bu néewee 8 centimètres dañ naan tuuti na diggante 8 ba 15 loo fa am baax na aussi te it bu sa awra dellu rek nga yaakaar ni àddina tukki na am na si wax mën nañ ko saafara yi nga xam ne dalu la woon dalaa dab boo fajee li ko sabab rek mu delluwaat fa mu ne woon te ñu moytu aussi ñi nga xam ne dañ leen di wax naan mën nañ yokk awra ak yooyu di leen laaj xaalis bu dul jeex te duñ di jënd seeni mbir ñu xaw seen attention waaw ku la koy yokkaloo daal na ko essayé sa boppam ba mu sotti daal mu soog la ko essayé dafa am boo gën a wóor suñu question yi nit ñi indi tey ku njëkki daf ne daal moom daal dafa bëggoon daal ma fàttali ko ñaan gi ma joxe woon baax si musal nit si naax wala fàtte wala ak ndof mooy faatiyatu kitaab ngay bind ba mu jeex nga bind wani yaakaar lu dina kafaro ba mu jeex su ko defee nga def ko saafara donc faatiya ba mu jeex ak wani yaakaar lu dina kafaro ba mu jeex nga def ko saafara saa yoo watoo rek nga xas sa bopp ba mu juróom-ñaari wateef si kàttanu yàlla soo ko defee sa dund moom doo si fàtte du la yomb doo si naax te doo si dof ñaareel question bi kii def ne daal moom ay perte blanche ñoo ko sonal te day xasan mu bëggoon si solution nañ ko jox ñaari tegtal comme vinaigre bu weex bi bareetul léegi da ngay wut litre ndox bu set lay doon nag nga jël ñetti doomu limon pajal ko si di ko raxas kanam suba ngoon si kàttanu yàlla boo ko defee yàlla mën na la dimbali. beneen bi mooy boo amee aussi xobu goyaab nga baxal ko segg ko mel loxo ngay baxal si ndox segg ko di ko raxasoo baax na même boo amee xorom polle aussi baxal ko di ko raxasoo yëpp dafay dindi infection te dafay dindi xeetu kanam ñu leen tàggu fii dañ jox seen émission wér-gu-yaram jërëjëf